ndeysaan noonu nag la góor gi Atumaan daldi génnee xaar yàlla kër gi. xaar yàlla di dox topp mbedd mi di wër ànd ak tristesse lool nag maanaam yërëmtalu lool ma nga sànni dox ga ca suuf di xalaat naan cey man dey sama baay bii xàmmeetuma ko. àdduna moo gudd tànk xoolal cofeel gu réy gi mu amoon ci man ak ni mu sonnee ci man ak ni mu ma yaree sama baay daal soppeeku na xar kanam lool bu wuuteeg bi ma ko xamoon bi ma nekkee tut tànk di lu ndaw ba ni ma toll. te lépp nag xam naa ne sama tante Fatou Minaar la waaye sama tante Fatou Minaar bi dina xam ne dëgg moo njëkk te muy mujj. noonu ma ngay wax ca xelam ne waaw léegi nag man fan laa jëm xaw ma fenn futul kër gi sama baay su ma génnee fan laa jëm. noonu mu daldi ne te maa dem toog ca àll ba wakiilu ca yàlla su heure lekk jotee ma dem wut ci doomu déem ya wut ca doomu neew ya ak yenn gàncax yi nga xam ne baax naa lekk ma lekk ca su ma maree ma dem dexu ndaayaan ga muy dex gi gën a sell wala ma dem ca teenu jàmbaar ba teen ba moom kenn moomu ko dëkk bi yépp ca bokk yam su ko defee ma bàyyi ba ker sedd ma daagu ca teenu jàmbaar ja daldi fay tànq ndox daldi naan même su dee aw ma baag sax dinaa toog xaar ba jigéen ñëw fa juy root ma àbb ko baag ngir tànq ca mën a naan bu ko defee ma mën a delluwaat ca sama dëkkuwaay ba. noona xel ma ne ko nit da day am kilifa ginnaaw sa bàyyi jël na responsable dem dégagé wu ci yow ne nekkatul sa kilifa am nga sa xaritu bàyyi nit koo xam ne sa bàyyi wóoru na ko demal nga tàggu ko yëgal ko li xew ndax ëllëgee lu mu dégg xam ne kat lii moo xew waaye yow defoo dara ndax kenn du tongoog sa wayjur toog di xaar am ndam ci kaw ndax léegoo léegi sa wayjur day nekk ci raison yow nga nekk sa raison yàlla nag day àtte diggante doom ak wayjur am na côté boo xam ne wayjur wa mën naa am toor waaye am na côté boo xam ne doom ja mën naa am toor kon nag la gën mooy ñi nga xam ne ñooy say kilifa ginnaaw say wayjur yëgal leen li xew ñoom ñëpp ñu xam ko su ko defee yow looy def nga door koo def. loolu nag mu xalaat ci xelam xel ma daal di koy jox mu dem seetim magum dëkk ba nga xam ne mooy góor gu bijjaaw gay xaritu baayam tey nit koo xam ne baayam fonk na ko lool fu mu jaaxle woo ko. noonu xaar yàlla daal di ñëw ca góor ga ba mu ñëwee daal di koy nuyu wax ko kàddu gi. baay maa ngi lay nuyu bu baax di jéggalu waxtu wi ma fi ñëw te yëgaluma la man de benn yitte rek laa amoon bu ko fi andi woon mooy damaa ñëwoon di la tàggu ndax sama baay daal daf maa génne kër ga te def ma ko dara. waaw xaar yàlla ana lan la sa baay mën a defee loolu sa baay daal ca dëgg-dëgg kilifa la waaye dëgër na bopp naqari naa waxal waxoon naa ko te moytuloo woon naa ko bilaay dina réccu lan moo tax mu di la génne kër ga nañu ànd ma wax ak moom ndax nag warulaa génne. déedéet baay dangay sama kilifa rek ma xam ni nga mel ak sama baay waaye jarul ñu fay ànd ngay wax ak moom ndax ba ma fay jógee bàyyi naa ko ci tolluwaay boo xam ne mer na loolu te mer sama baay jàngaloon na ma ne ma mer ab noon la te noon ba bàyyeegu ko bu ñu fa àndee mën naa xëpp meram ci sa kaw su boobaa nga gis sa bopp seen diggante yàqu te bëgguma yàq seen diggante yow kay li fi nekk mooy tàggu naa la rek su ëllëgee loo dégg nga xam ne man defuma dara damaa demoon sàmmi ci àll ba
ngelaw la tasaare jur ga ba yëkk mu mag mi nga xam ne moom lañu tudde woon saa ndey daal di réer ca àll ba mu ñëwee mu daal di may gàttandoo ay mer ak ay wax yu ñaaw ba daal di may génne kër gi lii rekk mooy li xew. wax nga dëgg ngelaw la fi ma toll yëg naa ko càll mbeer gu bari moo ngi woon ci àll bi sama waa kër yi sax dañoo daw mbay mi ñu doon def kon sa baay am na ci lu mu sukkandiku ba tax mu génnee la waaye waroon naa dawal yërmande ndax xam naa ne yow doo xale buy sànk say jur li fi nekk kay mooy ndongalub yàlla rek moo ñëw waaye nag desal ci kër gi bul am benn jaaxle ak benn yërëmtalu ci sa xar kanam gi ndax kër gi sa kër baay la desal ci kër gi bu ko defee fii ak ayu bés dinaa dellu ca baay fekk mer ma wàcc mën a wax ak moom nga dellu si ndax nag ginnaaw ay jàmm te waajur ak doom jàmm rek moo xaj seen diggante. dëgg la baay waaye sama baay daf maa yaroon ci ne góor warul nanguñu ko yërëm góor waxtu wu ne dafa war a feeñal kàttanam yërmaande ci kenn rek la ko war a sàkkoo muy yàlla waxambaane laa góog maa ngi sama buntu àdduna amaguma jabar sama doole feeñ na ci sama jëmm kon war na ma mën a demal sama bopp doonte damay defar ab néeg bu ma dëkk ca àll ba sax ma dëkk fa tàmbalee demal sama bopp ndax sama baay xam naa ne génnee na ma de waaye bunt la ngir ma mën a xam naka la ñuy demalee sa bopp léegi kay li ma lay ñaan mooy lépp loo xam ne boo ko defee mu rafet sama diggante ak sama baay ngir jàmm dellusiwaat suñu diggante moo ngi noonu waaye nag dama lay bàyyiloo xel mbir waxtu wu ne del dem di seeti sama baay ndax sama tànta jooju ku bari pexe la ndax am na loo ma fi doon laaj ca laaxu bisaab ba waxuma la lépp sama tànta dafa bëggoon a tooke sama baay ca laaxu bisaab ba. noona bi xaar yàlla waxee loolu góor gu mag ga daal di tiit daal di ne wow loolu naka la mën a nekkee ak yow lan moo la ko xamal xaar yàlla daal di koy wan ginnaaw daal di dem góor ga nag daal di jaaxle lool nag daal di ne dinaa def bis bu yàlla sàkk ma xëy dem seeti góor gi Atumaan ndax problème mu famille kenn du ca dugg ndax xaar yàlla mën naa am dafa mere tantaam tax muy wax loolu waaye mën naa am itam ci dëggam la nekk mbir yi daal tey na xel waaye sama devoir mooy lim ma dénk xale bu ndaw la de waaye ku am jom la te bi fi mujjee ñëw wax ak man nit ku dëggu ku jàmbaare ku yéeme laa doon gis kon xale bi baayam xamul sax li nekk ci moom dinaa def bis bu ma xëyee ma dem seeti góor gi Atumaan ndax moom ci jàmm ndax nag wóorut Atumaan xam naa ne dafa réer rek waaye amul kenn ku mel ni man rek ndeysaan la yaakaar fu mu jaaxle ci dëkk bi man lay woo kon nag yoon la ci ma di ko taxaw ak di ko saytu waxtu wu nekk. noonu nag la Fatou Minaar daal di gisee ak maam Njuuma daal di koy laaj fu mbir ya toll Fatou Minaar daal di koy xamal ne ko lépp mat na xaar yàlla ak baay ba xuloo nañu baay ba génnee na ko kër ga te gëm naa ne dootul ñëwaat mukk ca kër ga maam Njuuma ne ko nag léegi kon toogaay amatul li fi nekk mooy defal nu mu gën a gaawee ba ki nga xam ne mooy góor gi Atumaan daal di faatu maanaam posone ko bu gaaw a gaaw waaye nag ni nga koy posonee mooy danga koy jox poson boo xam ne dina dem ak moom 3 fan muy door a faatu te soo ko joxee ñam wa ba noppi nanga ko tàggu ne ko da ngay tukki bu ko defee moom du ca xam dara dina wëy di lekk ak di naan du xam ne lekk gi nga ko mujjee jox moo def jeexit ci yaramam bu ko defee tukki ga dellul
fa nga xam ne mooy ginnaaw dëkk ba fa say maam dëkkoon nga dem seeti kenn ci say bàjjan yoo xam ne mag la bokk na ci ñi gën a gudd fan ci sa famille bu ko defee boo demee seeti sa bàjjan boobu ne ko dama laa namm rek ñëw seet si la am fa ñetti fan balaa ñetti fan yay jeex danañu la woolu xamal li ne sa jëkkër faatu na ngir nga ñëw tenji ko su boobaa nag xamal ne mission bi tàmbali na ndax Atoumane su deewee ginnaaw bu mu wonee xaar yàlla ginnaaw su boobaa li nga bëgg di nga ko am noonu mu ko waxee noonu la ko Fatou Minaar defee daal dinay togg ñamam ba mu baax na mu ko defee woon mu daal di koy jox góor ga laaxu bisaab ba góor ga daal dina cee xéewlu ba biiram fees noonu nag Fatou Minaar daal di koy tàggu ne day tukki góor ga daal di koy bàyyi mu dem góor ga nag des ca kër ga ngir wéyal aw nekkinam te jamono boobu xaar yàlla ma nga ca àll ba ànd ak jaaxle lool ak yërmande ku tar ci baayam ba nga xam ne réer a tax mu woon ko ginnaaw xaar yàlla merewul baayam benn yoon ma ngay def la mag ma waxoon ne sa baay bu jengee wan la ginnaaw yow jengal jëm ci moom du ak ñàkk jom de loolu mooy fulla mooy fayda mooy responsable ci góor ak jigéen ndax waajur dafa foor bariwaana waajur wuy def safaan te amaana safaan booba du coobareem am na sabab bu ko waral bariwaana waajur wu jeng ci doomam te fekk jengin wa am na lu ko waral su boobaa yow doom ja gëmmal rek fexe matal sa àq sa diggante ak moom su dee nag loolu jafe na la tëli na la su boobaa fexeel ba dara du génnee ci kàddu gu ñaaw wala jëf ju ñaaw wala fayantoo seen diggante ndax moom wàllam day wéy yow sa wàll dafay des te ëllëg da ngay ami doom noonu nag la xaar yàlla desee ci àll ba di muñ waaye ci benn fan bi mu des ci àll ba fexe na ba ràbb ba defar ab néeg bu mu dëkk ca àll ba néeg boo xam ne da ko ràbb muy néegu ñax boo xam ne ay xat la jël ràbb ko defar ko ba mu nekkub néeg mu nekk fa ba muy wut xatma léeg-léeg mu sëq am ñax daal di séen jaan ca biir daal di koy sànni jëlaat beneen ñax xam ne àll bu wóor di dina nekk àll bu bari ay lor ak i njuuma ak i njombantaan waaye fit yenn fit yi gàllaaj la te moom kat dafa yoroon fit wu rëy rëy moom xaar yàlla ba tax na bi nga xamee ne nekk na ca àll ba bés mu toog di xalaat ginnaaw moo fa amee benn jàpp ñaari fan daldi na ci man de jaaxle naa ndax dama xam ne sama nag wi nga xam ne fu ma jaaxlewaan gis ko bi ma nekkee ci jafe-jafe jamono yiñ toll nii gisuma kenn ku may xalal ak ku may conseil ndax sama nag wi kat dafa réer ne mër te sama xol bi li muy yëg neexut nag wi daal gëm naa ne sànku na ndax bu réeroon benn ba ñaari fan ci àll bi gëm naa ne nag wi dina topp tànk yi di xeeñtu ba agsiwaat ci kër gi ndax mboolem nag yee ñibbisi nañ moom rek mu jaar aw yoon mel ni dañ koo naawtal di dee génnewuma ci loxo njuuma yu bon yi nga xam ne ñooy jàppale Fatou Minaar génnewuma ko ci de ndax xam na njëriñ li ma nag li amal ndeysaan ay sama nag yu fan la nekk bu dee dafa dee sax ma gis ko benn yoon xam ne sama nag bi dee na sax ma mën a tiim néewam man koo waajal man koo suul foo xam ne dinaa ko xam bu ëllëgee ma daal di fay ñëw di ko seet su ëllëgee ma mën a wax sama baay li xew sax mu xam ko waaye yëkk wi day jaaxal na ma lool noona nag xaar yàlla fa muy toog di jaaxle jékki-jékki gaynde ga daal dina jamaax ca kanamam rek xaar yàlla tiit daal di jug taxaw ne ko waaw kii du gaynde gi
gaynde gi ne ko xaar yàlla topp ma. xaar yàlla tam daal di jëfee ndigal la ko gaynde ga wax daal di dox topp ca ginnaaw gaynde ga. gaynde ga di daagu di dox xaar yàlla di dox topp ca ginnaawam. xam na gaynde gi bu baax te xàmme na ko xam na ne du ko lor benn yoon waaye daf koy jëriñ daf koy xabaar. mu nekk bitim réew bëgg ay këyit wala permis ak yu nu mel sa coono jeex na dawal seeti sëriñ Cheikh Jamil mbir yu nu mel yàlla may na ko ci xam-xam lool yow mi yàgg dem ci ay sëriñ di ñaanlu te amoo ci ay résultat yow moomu la soxla ngir wan la ne xam-xam du làmbatu xam-xam lu am la ba tax na seet ak listixaar moom ñëpp mànkoo nañ ñu amu ci morom dalay wax ngay dégg di gisal sa bopp te it nag mooy neexal kër yi ndax li jëm ci wàllu kàttan ci biir néegu sëy amu ci morom ndaw lu bëgg a takk soxna te wënuwul boppam ak ku am soxna te mënalu ko dara ak ku jàpp ne da ngaa tëlee te judduwaale woo ko dawal seeti sëriñ Cheikh Jamil ay résultat yu gaaw te wóor la ci am li jëm ci wàllu noob moom amu ci borom jàmbaar la ci lool yow mi am jafe-jafe ak sa borom kër wala sa soxna ba seen sëy nar a yàqu gaaw na ci lool boole seeni xol ba ngeen bëggante bu jéggi dayoo Serigne Cheikh Jamil nag du noobal koo xam ne foo moo ko tax a jug koo xam ne da ngaa bëgg a noob nit ki ngir mu bëgg la topp la nga di ko foowee déedéet moom kay da nga koy takk wala nga pare ngir sëy ak moom te yàlla rek tax yow mi cat sonal sa wërsëg tëju nga bëgg ay càngatu ubbeeku gaawal jokkoo ak moom ci numéro téléphone bi 71 054 66 90 71 054 66 90 ak Serigne Cheikh Jamil seen aajo yëpp day faju xaar yàlla topp ca ginnaaw gaynde ga di dox gaynde ga andi ko ca àll ba nga xam ne fa la nag wa tëdd xaar yàlla ba mu ñëwee ba agsi gis nag wa dafa daal di yegg suuf di jooy gaynde ga daal di ne ko sa nag wi dafa dee lu jege 3 fan te itam ngelawu calambeer yi nga xam ne ñooy jàppale Fatou Minaar ñoo ko rey na nga fayul sa nag bi te nag ma déglu dinaa ñëwaat rek gaynde ga daal di dem xaar yàlla sëgg ca nag wa jooy ba xolam sedd daal di ne ay foogoon naa ne yow yaay doon gaynde gi foogoon naa ne yow su ëllëgee su ma la gisatul mooy ñàkk naa ko may xalal waaye gaynde gi xam naa ne mooy sa ruu gi ñëwaat na di ma jàppale ndax moo ma wan sab néew waaye waroo ma benn yoon bi nga demee xam naa ne demee woo sa coobare ndax dangaa gëlëm man ma gëlëm sama baay day génne na ma kër ga wéet naa lool maa ngi ci àll bi waaye baax na xaar yàlla daldi gas ba mu xóot daldi suul nag wa ba mu suulee nag wa nag daldi koy maasale daldi dellu fa nga xam ne mooy ca dëkkuwaayam ak yërëm tollu lool ba muy dox ca yoon wa di dox ba mu yàgg daldi dégg benn baat xaar yàlla caw ana kan moo may woo ana kan moo may woo man la koo dul gis man la keneen koo dul gis koy dégg soxla mu lay wax man maay kan waaye dama lay xamal rek ne la lii yëpp sa càggante la ndaw day am fulla waaye topp sa baay rek topp ay ndigal lu ne mu yebal la fa yónni woon na la àllu wooyu menteeg ba nga demee xam nga ne boo amuloon saas da ngay dee sa baay noonu bàyyi la nga dem ca àll ba loolaa ngi fekk la fa sa nag wii nga xam ne moo nekkoon sa yaay dee na càggante gi nga xam ne moo nekkoon ci sa baay ba mu sàggane sa yaay sa tante toogee ko ba mu dee càggante googu yëpp bul jàpp ne sa tante rek la mais sa baay la ndax moo fi nekk yor njabootam ba noppi di gënalee bàyyi sa tante mu ne ci lu ko neex ba rey sa yaay te gis nga tey génne na la woon na la ginnaaw lenn rek laa lay xel bu ñu la wëree ci àll bi ba gis la ñëw ne la sa papa dee na wala ma ngay feebar wala ma nga jaaxle wala wóoru na la bul musa wuy ji xamal ne boo fa demee dina la toroxal nu raw ni mu la toroxale woon sa papa bu ko dégloote ci dara amal sa full ak sa fayda nga des ci àll bii fii boo fi nekkee di nga am jàmm te loo bëgg di nga ko am waaye ku la mën a woo ne la wuyul sa baay bul ko faale wan ko ginnaaw te
te nga wéyal sa yoon xaar yàlla bàyyil xel bu baax li ma la wax dem naa.